garam suñu wayu ñana suñu wayu bo yalla dañu ko jéggal fo taw wayu bu jigen yalla dafa sa ñu ngi lay sant ñu ngi lay sant bu baaxa ba ndax ay amna lo xamne ci sama aduna kayna bañ ma tudde ci deglu dañ ma wara defal am ñaan ci yaa rek nangam tay lay do dem lu gëna nax sama atu ci li ma wess yëp loolu dama koy santé ci sa xam sa xamit man xawma lu ma ko defal xawma ko laaj oustaz mohammed bachir mi tay tay moy suma ñaari ci seen mom kero ba may jox enveloppe bi ak tay ji da su su wolé bu mo ko gis ma nga sama ara ma xaw ma ko te li nga defal da ko lay xaw ma num tuddu keur gi kenn la ko xam ni serigne bax tiam way bax tiam da nga ñoo bokk ëppu pul dina ci ñoo ko keneen ki moy suñu yaay nday ak ñu wila nga xamne ma gisé nañ la sax sama xol ko ta tax lolu tamit dana ngir mu dajé dajé bo xamna nak suma ñëw gis sama biir bi top ay tafsir ta da më ko bëjé ma gis wa mbuwé ñep top gis chef de quartier bi top on da may wax né yalla gan so ñep lolu dana ñu ñu réal na ci waye man dama salu salu ci wax dama duul dara dama tekki wu dara du mo nitu dara wallahi du mo dara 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 ñen jël bëss bi ñen tuddé mo do ñi ma andal yépp yéem sa yalla leen yalla wallahi lepp li fi jang ci alquran dal nepp teewal bo xamni ni wala ñi fi ñëwaat dem lepp sopp Aïcha mi ngi gërëm baye waye tay fogg na ré bu doon Aïcha ñu ñëwé baye nek ñu jangu ñu xam xam ba tollu fi ñu ñoko wara gërëm ndax dinañu yobu arjana ñu ñëpp waye ma ngi ñaan yalla su baaxaay ci bëss bi jall na taw ko sama doom di tari alquran karim lool ma ngi koy ñaan yalla sama doom door assamé doon ñu ci yalla defal defal ko mbolam mangi kontana tere ni yo xamne habib di ngeen ma defal reena ci man lo ndax ñu ñu xam moy dem terrain politique wala dem ci terrain politique wala dem ci yeneen yo xamne bo koy joge da am choono da am bakka tay ñu tok ci tay ñu tok ci wona lepp ñu dox ci suñu kaw yaaba ka sax yalla na ko yalla do def ñu ci am yar yalla ngeen am ko rap barka alquran di wax ne rek ba ngay ñew ma nga def sumay xarit wax na ko sax sumay rak sumay son di ci li ci mëna rañé moy may nga def directeur de cabinet du maire Ablaye Sidi Sow sama xarit am ba xari du politique mo ñu bool man dafa ma bëgg rek yalla tax bok ñu ñaar ñep ci salu mak ma def kar kon juroom ñetti at gis xam gis ne nit ñi ñu jàng alquran xam ko dëgg ñu ñoy taxaw fi ci sàmm xeer ñu ñoy woote kay la ñu ñoy def loo xam ne lépp lu ñuy woote yàlla gërëm la loolu laa commencé di top maa ngi pour di gërëm sama responsable Ablaye Sow lu bari bu moko mo nekké wala nit ñi xam ma fay na problème micro bay tax waaye maa ngi am ne ci ngor li ngeen lépp
Ini,